bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. mbokk yi ne bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fon mën a ne ci àdduna bi. mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi di leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di wax ne tey jii dañoo fas yéene dikkaati ak yéen ci benn secret nopp bu am solo di secret nopp boo xam ne benn baat bu gàtt la waaye bu efficace la di secret nopp boo xam ne ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne da nga koy def na nga ko def ci aajo. benn nga am soxna am ak moom jafe-jafe tax nga def ko wala nga am nit koo xam ne da ngeen di bëggante nga bañ mu génn ci say loxo mën nga kaa def waaye képp koo xam ne da ngay faral di def nopp di ko def ci sa bakkan bari na tëju gu nit di jàmbat naan dañ maa liggéey fekk ne isin ay noob rek mooy li ko def. bari na nit koo xam ne da ngay faral di jàmbat bopp buy metti fekk ne dara yóbbuwul ko lu dul isin ay noob. bari na nit ku gàtt fan tamit koo xam ne isin ay noob moo ko def moo tax noob dafay lu xaw a doy waar képp ku koy def na nga ko def ci aajo. xanaa bala ñuy gën a sor rek dañ la wax yow mi gën ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar wala nga bëgg def seet lu ramlu lu mu ci mën di doon rek dañ koy def en distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi nii defar tamit disponible muy garab yi musxam yi képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mu secret baddooxu turu yàlla wu am solo di leen wax ne baddooxu bari na ay yoon xëy na tey dañ ñëw ci yoonu nopp waaye fi mu ne am na noo koy binde boo duggee ci oto boo mën di dugg bu ñëpp defoon accident faat yow suñ borom dina la muccal di nga du dem ci jàmm dellu si jàmm waaye boobu taxu ñoo jóg tey nopp bi mooñ tax a jóg. waaw baddooxu ni nga gisee ñu binde ko nii dañ koy bind ubbi waaw gi ko defee nga jël turam ak tur yaayam def benn baat la nag boo ko bindee pare xëy na fi ñu koy def dinañ ci xaw a am ngànt pour joxe ko waaye boo defee yéen war a def yëpp képp ku ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi rek di wax ne baddooxu 20 la waddoodu 20 la noob gi boo ko bindee ba pare turu yàlla wi ñuy wax waddoodu moom ngay wérdu am na lim boo koy wérdu waaye lu efficace la loo xam ne képp ku ko def moom bal la moom doo ko def mukk 48 heures te gisoo résultat bi gisin wu leer naññ nag. kon secret bi la leen indoon tey di la wax nga continuer di abonné te partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot.